jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul asalaamaaleykum mbokk Makama TV maa ngi leen di siyaar di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di dooree suñuy nuyoog suñuy siyaar te di ko màggal di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëñ Mountakha Mbacké ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool di ko ñaanal sëñ Abbas Mbacké ibnu borom Daaru Muxti te di ko ñaanal bu baax Cheikh Jimb Fall yaaram ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal suñu sëriñ Seydina mu karamu Cheikh Aydara Mbacké ibnu Baye Dame Fatim Mbacké ibnu borom Daaru ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal kulu sampam te di ko ñaanal sama baay bi Cheikh Bayri Diall yéen ak seen émission ngëneelu weeru koor Jawla Ramadaniya fii nii si Daaru Xam ñu ngi fii si watu école 19 bi seet si waa Kanzu Wilayaat yi si benn axlu Rabbana ñoom lañ seet si bu waa kër Bayri Diallo mu Cheikh Aydara Mbacké jërë ngeen jëf dem ziar mbokku taalibe yi ñu fekk si tey waa kër Bayri Diall Kanzu Wilayaat yi salaamaaleykum mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ziar baax a baax ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay baax a baax tey waa Makama TV dañ leen seet si woon ñëw ànd ak yéen si joxe ndog yi bëgg a xool ni ngeen koy defee ba heure ndogu incha allahu rabbi ñu ngi leen di siyaar baax a baax jërëjëf ñu ngi lay siyaar bismillah. jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul auzubillah bismillah inna waliyallah ya ayyuhal lazina amanu wa atubu ilayhi tawbatan nasuha ñu ngi siyaar kullu rek di siyaar waa télé bi waaw di ci jiital sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Bayri Diall di ko ñaanal yàgg yokk ak wér di ko ñaanal kullu samp Seydina mu karam waaye di ko ñaanal xalif général sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal Baye Abbas xalif ak borom Daaru di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall xalif ak maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar Baye Fall yëpp waaw soxna Bintu waaw ñun de ñu ngi nii rek waaw di xitmaal ku tedd ki ci maanaam wàllu wi muy joxe ndogu waaw di ko defee ni ko ñëpp daan defee rek barki borom Touba muy segg café di ko jox jaami yàlla yi te yàlla rek tax waaw di ci sàkku nag ngërëm ci sëriñ bi ndax ak Baye Fall moom dara waru ko lu dul jëf ndax sëriñ bi moom la fi woote ba dem banu fi waaw muy jëf ak jël te it weeru koor li muy rëy rëy ak Baye Fall lii rek la ci am waaw te joxe ñam moom taamu nañ ci maanaam ak Baye Fall daal rawatina ci soxru Ramadan mu barak bi ñu nekk waaw kon nag waaw comme ni nga ko gisee rek gaayaa ngi waaw teene ngir boromam daal di segg waaw di dund mbégteem Bayri Diall birit nag barki borom Touba waaw. jaajëf jërëjëf ñu ngi am contentement bu baax a baax ndax niñ ko fekkee nii murite na lool wax dëgg fa yàlla ndax lii da ngeen koy def chaque année ak ban année ngeen ko tàmbali ndaxte gis nañu ñu koy def bari na lool mu nekk benn concept boo xam ne depuis ay année ñu ngi koy gis mbokku taalibe yi di ko def dem na si ba léegi ñoo xam ne nekkatuñu sax ay murit wala Baye Fall ñu ngi koy def ci mbedd mi ndax dafa nekk lu baax ndéem lu baax dañ koy roy lii nii kañ ngeen ko tàmbali ndax bés bu nekk ngeen koy def ci weeru koor. waaw soxna Bintu lii nag maanaam ñu ngi ko tàmbali ci atum 2009 waaw mu doon at mi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleek Cheikh Bayri Diall muy sunu cër mu doon luñ doon sàkku nag ay at sëriñ bi dimbali ñu dafal ñu it dégg ak topp ba ñu mën a ànd ak jëmm jooju waaw kii nag moom weeru koor wi moom daanaka weer wi ren daan nañ ko def at mu jot ñu koy def bis bu ne ci weer bi bu ñëwee waaye ren nag dafa fekk ndeysaan ñaanu sëriñ bi dal ñu ba tool yi xoj ñu waaye ñu taamu ci weekend par weekend ñu koy def daal waaw mu doon loo xam ne nag comme ni nga ko waxee ñu koy roy bari na lool ndax ak Baye Fall moom moo demee noonu Baye Fall doon na loo xam ne référence la te it booy def mbir te kenn royu la ci rek war ngaa xoolaat bu baax li ngay def lan la waaw lii nag tawféex la Baye Fall moom mooy li sëriñ ci waxoon rek dafa ne ana muridullahi ana ki nam ma jëm fa yàlla te defe naa ne juif bi sax ci yàlla la bëgg a dem waaw te it kuy sàkku yàlla ku ne waroo xool tarixa bii la mbaa tarixa bële diine bépp benn la rek al islaamu diine mooy sunu diine ñun ñëpp waaw lii nag xëy na ndeysaan day lu mbir nag dañ naan boo ko sookee rek dañ la koy moomale waaw te Baye Fall moo sooke lii moo waral maanaam nit ñi ku ci roy sax même boo doonul Baye Fall ñu naan nangam ak sangam waaye day li gën a wóor daal fexe doon Baye Fall te it moom la ñuy sàkku waaw ku ko doonul nag moom yàlla na la ko yàlla def la mu saf ka ko macce ko xam. jaajëf jëriñ yu si bari dañuy gis mbokku taalibe yor seeni këll di këll tey nag fii bi ma ñëwee gisuma ñuy këll lan moo waral loolu ndax li damay gis ne metti na de taxaw ñëw nii rek samp say café joxe mburu joxe ndox ak la cay des ak yëpp pour bendeel jaam ñi tëddi nelaw mayewu ko
te gisuma tey ngeen këll te dama daan gis Baye Fall di ko këll di ko def amaana ñu dem ba si naan nekk est-ce que Baye Fall nekk ñu loolu ñuy këll seeni poos lañ koy def ak ya ca des ak ya ca desaat yaa ma gën a xam am na yoo xam ne duñ ko wax waaye xel a fay jëm jëriñ loolee noonu loolu nga ñu si mën a wax. waaw yaa booy ndeysaan ñu ngi màjjal sax ñu ngi màjjal waaye dañ ko doon def comme ni ma la ko waxee at mu jot teg suñuy këll di màjjal ñu ngi ciy dégg lu ne nag waaye sikkuwul ñun ay Baay Faal lañ loolu jaaxaluñu ndax Cheikh Ibrahima maa wasin diw rek la déggul ci kër gi kon ñun maanaam luñ fi dégg rek dañ koy santee ku tedd gi te xam ne liñ nekk a tax waaw maanaam nag ren comme ni ma la ko waxee rek dañ daan xitmal sëriñ bi nekk ci di ko teg bis bu jot sëriñ bi maanaam ni ma la ko waxee ñaanam dal ñu nekk ci tool yi àdduna yi waaw di sàkku xéwal comme ñëpp ngir mën a xitmal sëriñ bi waaw xéwal googu nag moo ñu ko jox te moom rek lañ koy delloo lépp lu nu am te na muñ cee jëfal sëriñ bi yàlla bu nu ko yàlla jox waaw am ko nag te mu may ñu ko moo waral ñu ciy jëf waaw wàññ màjjal gi bàyyiwuñ ko ndax Baye Fall buur la ñàkk màjjal moo koy folli waaw am na sax mbokku taayoo wéeru këll bi dugg secteur waaw waaye nag lii base bi maanaam li koy sanc sunu poos lay jugee waaw ci mbaaxum sëriñ bi ñu def ko ndax loolu moo nu war waaw ndax lislaam dafa ne ataabaxoo naa si biir biri booy digle cangaay da ngaa war a set waaw di laaj nit ñi dafa war a fekk nga doon ku aji joxe ba noppi voilà lii rek a waral lii daal. dañuy jóg léegi ñu ngi fekk benn jëwrin ñu naan ko Seydina Ousmane mi ngi si café gi sànq ba léegi ñu gis ko muy segg jëwrin ñu ngi lay siyaar bu baax a baax ginnaaw ba nga nuyoo ba pare nga wax ñu lii ngeen di nekkee nii si suba ba léegi ndax yombul defaat. salaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi jégaluwaat di tuubaat bu baax a baax di tuubalaat jëmm yëpp di siyaar mbokk téléspectateurs yi suivre maanaam Makhama TV di leen jox seen wàccuwaay di siyaar mbokk taalibe yëpp di jiital siyaar bi sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Bara Dial di ko ñaan mu yàgg lool te ànd ak wér maanaam nag mbir mi daa yombut lii ñuy def nii waaye yàlla daa def ni moo nekk suñu cër ngir maanaam ku toll ni Seydina mu karam bu defee Bara Dial mu doon Baay Faalam tegul ko julli ak woor ñun ñu nekk ci ak njabootam boole ci maanaam yemboo bu nekk suñu loos maanaam lii rek moo nu war maanaam nekk ci ndax ku dul xaar da ngaa war di xaare sëriñ bi nag loolu lañ jàngal mooy teew jëf teg moo tax ñu nekk ci fas yéene maanaam teewal maam Seera Fall maanaam ci barab yi ñu nekk di ci jëfal mbokku taalibe yi ba ñu bëgg ci ñun ndax xam ne mbégteem jaam ñi rek mooy sunu njariñ ñun Baye Fall yi Baye Fall yërmande ci la war a dox ak ci dimbalee ak ci jël maanaam xéwalam di ko jox jaam ñi waaw loola waaye gën a yitewoo rek nga daal di ko koy jox ngir jëmmi sëriñ bi waaw. jërëjëf ndax Baye Fall yomb na ndax dafa mel ne fi mu nekk nii dañoo tollu jamono goo xam ne dañoo jàpp ne Baye Fall lu yomb la ba ku jëw bëgg koo doon weeru koor jot nga ne Baye Fall nga ndem rek bëgg am nga loo bëgg a dawaale waaw te ndeysaan Baye Fall loolee lépp noonu yàllaa ko teggil waaye am na leneen lu mu ko fa tegal kon nag bëgg nañ nga dimbali ñu si loolu bu baax a baax ci Baye Fall googee. ñu jégaluwaat nag bu baax xëy na nag dañoo bëgg a doon Baye Fall waaye am na luñ jot a teewlu ci kilifa yi Baye Fall yombut ndax sëriñ bi da day faral di wax ni mbir de ku la ko yombalal rek moo la ci tey jariñu Baye Fall nag yombut ndax Baye Fall dafa am ay ponk yu ko tënk te yooyu noonu benn bu mu ci wàcc rek moom yéefa rayam Baye Fall jëfe ndigal moom moo koy jariñ bu noppee jëfe ndigal yéefar la waaw li lay wan ne Baye Fall yombul mooy Baye Fall bu ne kenn waru koo ëpp yërmande Baye Fall kenn waru koo ëpp sutura Baye Fall kenn waru koo dàq liggéey Baye Fall kenn nangu ko war a mën ci jaamu yàlla Baye Fall kenn dàq ko maanaam saayiran ni ñuy wax maanaam julli ak woor loolu du julli ak woor saafiwoona la ak daayimuuna Baye Fall maanaam ci julli gu sax dàkk la nekk ak ci woor gu sax dàkk waaw Baye Fall nag yombul Baye Fall mooy borom xol bu sell ki attan lépp ki nga xam ne jaam ñi lépp lu mu yittewoo mu doon ay yitteem di dox ci yërmande te lépp lu mu xam maanaam mu def ci dundam sutura maanaam te tey gëm sëriñ bi wóolu ko te maanaam tàmbalee ci moom yem ci moom képp nag bañ koo wax leneen barki moom Seera Fall waaw jégaluwaat na. bég nañu lool waaw ñu ngi kontaan baax a baax si liggéey bi jëwriñ Ibrahima ñu ngi lay siyaar bu baax a baax ak lu rabbana bu waa kër Bara Dial yaaram bi tey moom dañ leen a seet si woon ñëw fekk leen fii Daaru Xan liggéey bi murite lool boobu ba léegi ngeen nekk ci yaaram ban yëg-yëg ngeen am si lii ngeen di def nii. salaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi siyaar ñëpp di joxati ñëpp seen wàccuwaay waaw
lii moom Fall ndigal la ndax maanaam saa su nekk sëriñ bi day biral suñu nopp naan ñu na jaamu yàlla yi bëgg te maanaam mbégteem jaamu yàlla yi mooy waaw lépp ci la nekk daal te ñun loolu rek a ñu ñor jaamu yàlla yi bëgg ndax maanaam sëriñ bi si wàll boobu moo ñu xamal nañu ne waaw yéen maa lañ tànn si biir gaay yi kon maanaam kuñ tànn si biir gaay yi rek waaw am na lu tax sëriñ bi tànn la du suñ jàmbaarte maanaam du loo xam ne ñoo ko fi def defuñu fi dara barki maam Cheikh Rafal lépp sëriñ bi la dañuy jëlaat lépp delloo ko te xam ne moom la. macha allah jaajëf. jaajëf yaram bi présenté wu wax ñu kan mooy Cheikh Bara Dial. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp waaw di nuyu suñu jëwrin maam di nuyu kullu kilifa maanaam kàddu gi ma laaj nag soxna Bintu maanaam dama ci sawar a wax waaw man la jëwrin Cheikh Ndiaye maa gën a xeebu ci daara ji nag waaw maa gën a suufee ci daara ji kat Bara Dial maanaam amaana Bara Dial soo ñu ko laajee moom sax amaana ñun waaw dañuy am yeneen tolluwaay Bara Dial du ko nuy xam barke borom Touba du ko nuy xam waaw ngir ñun moo jëlee ci lëndëm dugal ci leer maanaam Bara Dial tamit jàpp naa ne mun na noo wax ci moom tamit waaw fii ba suba te lu nu wax duñ ci delluwaat barke borom Touba Bara Dial moo ñu tàggaleeg sàcc Bara Dial moo ñu tàggaleeg naan sàngara Bara Dial moo ñu tàggaleeg 15 waaw comme kenn du moom mooy suñu borom faal yàlla birit barke borom Touba waaw amaana sax ñun waaw su ci xuus sax mun naa demee neneen ngir xam nga waaw ay mbir daal barke borom Touba waaw yéen tamit waa Makarama TV moom macha allah liggéey bi ca kaw ca kanam rafet na lool te taar na lool waaw parce que li ngeen def tamit dafa jafe xam nga dem ci axlu yi di xool ñuy teg ndogu xam nga ngeen di ñëw di leen introsé comme loolu rek maanaam santaat sëriñ bi la barke borom Touba. jëwriñ ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la jaajëfal dañuy tourné rek gis nañ fi benn soxna mu ñëw si liggéey bi jëwriñ ñu ngi lay siyaar bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay tey boo présenté woo pare jëwriñ nga wax ñu tey jii heure bi fekk la fii si joxe ndog yi lu waral loolu ak ban yëg-yëg nga si am. waaw salaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Bara Dial di ko ñaanal gudd fan ak wér ba lépp lu na ma liggéeyal Seydina Mukarram borom bi kàttanal ko dooleel ko mu yeggaleeg sagoom ñu ngi lay ziar bu baax a baax jëwriñ Bintu di la wax ni émission bi am na solo lool man nag waaw ñu ngi ñëw fii tey ci joxe ndogu bi ngir waaw comme ni nga ko waxee léegi rek ndax lii moom daa nekk loo xam ne dafa am solo ngir nit woor ba ngoon jot rek nga yëkkati ko même bu dee benn kaasu café sax nga yëkkati jox ko kon loolu rek leneen la kon ñu ngi leen ci looloo tax tey ji ñu ñëw fii ànd ceeg Baye Fall yi fas yéene toog fii képp koo xamante ni dangaa woor ba heure ndogu fekk la ci mbedd bi ba sax ñi nga xam ne dañoo nekk seen biir kër yi dañ leen fay fekk di leen jox lu ñu ndogoo ngir loolu yiw képp la te sëriñ bi ci loolu la ñu tàggat tey loolu moo waral suñu teewaay fii soxna jëwriñ soxna waaw yow doon ab Yaay Fall ndax lu yomb la ndax maa ngi la gis nga musóoru nii ak yenn bagage yeeg laxasaay yi macha allah ndax yow da ngaa am da tëb rek doon ab Yaay Fall wala dalaa neex wala loo xam ne jagleel la si yow nan nga may waxee sab Yaay Fall waaw ndax Yaay Fall mel ne lu xaw a dis de te dañ koo oyofal fi mu ne. jaajëf jëwriñ Bintu comme ni nga ko waxee rek ndax Yaay Fall moom waaw doonul loo xam ne du oyof amaana nag nit ñi mën nañoo gis colin geek wala ni nga koy dundeek ni ñu yaakaar ne lu oyof la waaye ak Yaay Fall mën naa ni moo nekk loo xam ne mooy lu gën a diis ngir waaw Yaay Fall gi nag xëñ na mën naa ni bëgg-bëggu sëriñ bi la ngir nit bëgg naa doon dara te mënu koo doon waaye xëñ na am na loo xam ne sëriñ bee la koy jagleel du sax cooba rek bopp moo la ci dugal damay jàpp ne jagleeg sëriñ bi la rek ndax sëriñ bi la neex tey ñu toog fii di wuyoo ak Yaay Fall kon amaana waaw lépp moom la neex te ñu ko ci santé bu baax a baax ndax doon Yaay Fall a gën doon leneen te ñu ko ciy santaat bu baax ci Yaay Fall gi nga xamante ne moom la ñu def jaajëfati jëriñ soxna bég nañu lool dañuy dem nag seet sunu yaay soxna Ndey Diouf ñu ngi ko gis fee mu toog di yaay Baye Fall yi mu wax ñu ndeysaan nan lay àndeek ñoom ci weeru koor gi seen émission ngëneelu weeru koor ak soxna Bintu Dial fii nii Daaru Xan Makarama TV seet si woon waa Kanzu Wilayaati mu Cheikh Bara Diallo yaay booy soxna Ndey Diouf yaay Baye Fall yi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax yaay ndax nekk ak Baye Fall yi ginnaaw ba nga nuyoo présenté wu ndax yomb na ba pare xëy na maa mujjee judd ci koñ bi waaye yàlla moo def xale yi ñëw rek dal ci sama kaw maa ngi dégg nag lu ne waaye maa ngi jàpp rek te yàlla rek tax ndax boo juree doom moom doom joo gis doom nga ko war a def te man doom yi nekk ci man ñoo ma gënal doom yi ma jur waaw di leen ñaanal nag yàlla ca kaw ca kanam li ñuy dégg ñu bañ koo doon waaw te ñuy jëfe mbiru sëñ bi waaw ndax sëñ bi kat dugg na Daaru Xan defar na fi ñu bari defar na fi ay jikko
ay mag ay borom kër yu dëngoon sax sëñ Aydara defar na leen ñu ne déetawaay Cheikh Ridial ñëw moom it gën a féddali daal di jël ndaw ñi li sëñ Saliou naan bàyyi leen ma ak ndaw ñi waaye sëñ Aydara dafa jël Cheikh Ridial bàyyi ko ndaw ñi ñii ñaan yàlla nag li nu bëgg ci xale yi yàlla na leen ko yàlla defal ba nu fi duggee ba tey day jàmm ak salaam rek Cheikh Ridial moom samam Cheikh Ridial la ndax dafa jël sama doom bëgg ko def ko ci xolam sama doom loo wax mu ne Cheikh Ridial loo wax mu ne Cheikh Ridial da daan toog di kaf sax naan yaay bis bu mag di génnee àdduna te Cheikh Ridial dencuma baalu ma leen ko barki sëñ Fallou moo tax ba mu génnee àdduna ñu jël yëpp teg ci loxo Cheikh Ridial Cheikh Ridial tamit taxawu ko ba jox ko sunu borom terewut ba tey mi ngi topp te bàyyiwut mi ngi ñuy nemmeeku mi ngi ñuy xool ñi ngi kii daal waaw dañu leen di ñaanal yàlla rek yàlla defal leen yokkute ak wér yan bi mu yenu diis na nag waaye yàlla na ko ci yàlla gën a jàppale ci barkeb sëñ Fallou Mbacké. yaay booy nee nañ ñoom fii la ñuy fàgg ay mburu ak ya ca des yëpp ngir bendeel ko jaam ñi ndax fii xam nañ ne route la ñu bari dañ fiy jaar heure dog da leen fii fekk liggéey bi nan lay demee ak ñooñu ndax nekk ak ay ba xam naa dañuy ñëw rek jël mburu mi dem loolu laa bëggoon nga dimbale ma si bu baax xam naa leen. déedéet ndax dimanche bi passé defoon nañ ko waaye dañoo yëkkati li ñu am ne man lii nday lii la ñu am yëkkati boolu petit pois ba dem yëkkati saaku mburu ba dem waaye lépp ngëneel la kon jeex na ndeyum sëñ Fallou may baddi rek ma baddi waat sama njaboot yàlla ñu yàlla gën a defal xéewal yàlla yokkal xéewal yi nii nga uufee Baye Fall yi sa borom gën la ci dimbali bu baax a baax yokkal la xéewal gi Saliou moom jógu fi barki Cheikhul Khadim. alhamdulillahi lazi hadana alhamdulillahi lazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadi لولا أن هدانا الله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى Ramadan weeru koor weeru yërmande sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande alhamdulillahil mujibi sil qadar sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande man xasana fadlan bi laylatil xadar sahru Ramadan weeru koor weeru yërmande ya rabbana bi fadliha si laylati fastur ma'aibi wasma xawlati يا ربنا بفضل هذا اليوم أصلح أموري وأمور قومي يا ربنا بجاه نورين هب لي وللأمة في دارين شهر رمضان
weeru koor weeru yërmande sahru ramadan weeru koor weeru yërmande sahru ramadan weeru koor weeru yërmande alhamdulillahil mujibi sil qadar sahru ramadan weeru koor weeru yërmande man xasana fadlan bi laylatil qadar sahru ramadan weeru koor weeru yërmande la ilaha illallah la ilaha illallah buri Allah la ilaha jalala illallah la ilaha illallah la ilaha illallah buri Allah la ilaha nabi Allah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah buri Allah la ilaha jalalo illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah buri Allah jalla jalalo illallah la ilaha illallah sayyiduna mukarrama ñun yaa nu boole ak bayru jaal te sangula la ilaha mukarrama illallah la ilaha illallah sayyiduna mukarrama ñun yaa nu boole ak bayru jaal te sangula la ilaha mukarrama illallah la ilaha yaa nu moom sabu doole jafe bayru jaal yaa nu dooleel bur Yàlla bayri jaalo ilaha illallah sikuru la sabu doole jafe bayri jaal yaa nu dooleel bur Yàlla yow bayri jaalo ilaha illallah ono maam sabu doole jafe bayri jaalo nu dooleel bur Yàlla jërëjëf borom Tuuba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama Cheikh Bayri Diall jaajëfati jëwriñ Seydina Aline ñi ngi am contentement di mbégtewu bu baax a baax fii ñu ñëwoon tey yéen ak ñoom muy waa Kanzu Wilayaati waa kër Cheikh Bayri Diall mu Sëñ Aydara Mbàkke ñu fekk si woon leen fii Daaru Xan bég nañu lool jëwriñ ci accueil bi dalal geeg daloo geeg lépp macha allah kontaan nañ ci ak ni ngeen àndeek mbokku taalibe yi jëwriñ ñu ngi ciy bég bu baax a baax di la wax rek nga dolli ñu te ñaanal ñu ba beneen yoon. waaw jërëjëf soxna Bintu jërëjëf waa Makama TV laa wax ñu ngi leen di santaat bu baax ci seen teewaay waaw maanaam fii la yaatoo ñun bëgg nañ barki borom Daarul Muxti bëgg nañu lool waaw du ñaan sama borom def maanaam saxaadatu daare ni rek mbir yi gën a yaatu gën a saawaan baawaan ndax maanaam lii da ci baax lool barki Seexul Xaddim ndax lii maanaam œuvre bu doy waar la ndax ñun maanaam lii dafa taw féexe daal dafa taw féexe lool ci ñun ndax Baye Fall dañ koy dëkkal saa su ne fu mu dëkkul Baye Fall day dégg lu ne Baye Fall dañ ciy gis lu ne barki borom Touba waaye lii maam bokk na ci li nga xam ne maanaam mooy leeral mbir mi ngir ñi xamuloon mën a ràññee barki Seexul Xaddim ndax Baye Fall noobul la Baye Fall noobul la ku dul noobul maanaam bokkuloo ci Cheikh Ibra dañoo xarel lépp daf ñoo dooleel ci lépp barki Seexul Xaddim ñuy sant nag bu baax tey gërëm wax bu bëree juum mën naa am waaw di ñaan ci doole Baye Fall bi loo mu gën a yaatu waaw ñu teewee ko ay ati at barki Seexul Xaddim. jaajëf jëwriñ ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen jox rendez-vous si yeneeni émission
biir Makama TV si Jawla Ramadan yi ak soxna Bintu Rijal di jaajëfal bu baax a baax sama mbokk yi ma si àndaloon caméraman yi ku si mel ne jëwrin Khalifa jëwrin ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax liggéey bi macha allah jëwrin Cheikh Ndiaye kiraama rafet na taw féexe na yéen moom sëriñ bi rek laa leen di bàyyeel nañu defal saxaadatu daara ni makaari man axlaa mbir mu jub aajagu fajut ñu jekku ndigal li lool Cheikh Baye Diallo Baye Fall Seydina am Karam sama baay bi yàlla na fi yàggul lool di ko ñaanal Seydina Aliou Aydara Mbacke Balla yàggal wéral lépp yow wax di ko ñaanal Baye Abbas Mbacke di ko ñaanal sëñ Muntaxa di ko ñaanal Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal képp ku fi nekkal yàlla Baye Fall yàgg leen wér leen bég nañu lool jërëjëfati Serigne Touba sala borom ki borom ki borom du borom ra ma borom